man daanaka damay nuyoo rek leeral ni ko kilifa gi waxee tuuti ci yenn bayitu way yi nga xam ne jaar na fi waaye moom mi mu fas ne soññ mbooloo mi tey jii lu way umpali woon ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëñ Fallu lu bari dana la ci leer waaw moom mii ak sëriñ bi démb la ak bërki démb digg yàlla sëriñ bi di waxtaan ak moom lu bari ci ay mbiram ba lenn ci ay mbiram waaw fa mu àgg ak sëriñ bi daal néew na nit jege foofee ba fay àgg waaye ñoo ngi siyaar jëmm yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñoom lañ fekk si tudd nañ léegi baan bi waaw sëñ góor ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar sama gars yi bay jibi ñoom Moussa Kallamullah ca waaw tur bi daf may daane man waaw ndeysaan moom mooy yonent bi nga xam ne moom day waxtaan ak sama borom muy wax yàlla naan ko waaw sama jàmm bi Moussa loo wax mu ne kon nangam yàlla tontu ko waaw mu ne ci mbiram macha allah moo tax bu ma la tuddee damay fikru ca loola di siyaar bu baax sunu yaay yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla boobaak léegi fépp fu xitma bi jóg di fa dem boo demee fekk leen fa wala boo leen fa jiitoo ñu fekk la fa soxna Nenne ak soxna Jaara moom soxna Seynabu mi ngi Touba Joal waaye ak mbooleem xidmatul kërim bi yëpp Touba Mbuur a ngi nii tey jii lii yëkkatiwu moon dañ doon ñëw toog ca saal ba yendu waxtaan nammanti ko ak bégewaat rek jeqiwaat ay kàddu yu cofeel ak mbëggeel ci sunub sëriñ waaye gis nga li nga xam ne mooy gunge jëf di ko màggal te di ko réer mooy yéene am di ak ñi mu àndal waa Touba Joal yëpp lay wax yéene bi yaatu la ñu am ci liggéey bi nga xam ne sëñ Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadel moo ko teg suñu loxo te nag wóoluñu ci bu baax a baax li may wax waa Joal ji xam nañ ko bu baax ndax dem nañ ca kanamam wax nañ sëriñ bi dégg sëriñ bi wax na jox leen kon daanaka lu muy dund la rek li ci des ñoo mooy bépp yaatal rek buñ ci jokkoog ñoom ñooñu dinañ ci xamaat leneen ak leen ci ay kàddu insha allah rabbana taala waaye ndeysaan sama gars yi nga xam ne boobaay léegi ñoo ngi ci turu yàlla wi ndax wax naa ko sànq ni ku mbokk nii leen ndax amma dawaamu zikrullah fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yëg sa Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan murid bi fu mu munti nekk lam gën ca lam fa wan a nekkee mooy sax ci di tudd yàlla waaw nee na jëmm ji nga xam ne moom dégg na loolu ma wax mu daw si ñëw laaj ma lay sama tontu ca laajam boobee mooy nee na xabla wala tujaadiloo ahlul kitaab nee na dama koy yabal rek ci balaa nga àgg wala tujaadiloo ci téere bi la suñu borom wax ne inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar lam ja teg mooy waaye wala zikrullahu akbar tudd yàlla day loo gis rek moo ko gën a màgg moo tax mu doon wax naan afdaluma moo gën lépp loo xam ne kët nattaqahoo tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru mi nga tudd waaw te kët wa man ankarahoo koo xam ne weddi na ko ko fa yaqsudu nee na kooka waaw day perte na boo tax mu ne fa man adaama koo xam ne saxal na kat zikruhu ak tuddam mustahdiran mbir mujjee aji teewlu ko ci xol lii ñu doon def boo gisee xol yu bari yëg ko bay daanu yàlla ji mu fees la ak tamit ñiy teewlu yàlla ji nekk ci seen xol la moo tax mbir mi mujj fees dell ak sa borom jëmmi ki ñu yëkkati nag di Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëñ Fallu ki ko doon woy léegi ci way bi di jëmmi siidi mii ak soxna su naan Faata Ndakaaru la dëkk moom yàlla dogalu sax muy ab waykat baat bee neex mu am yéene ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëñ Fallu te mosu koo gis bëgg ko lool waaw way wi mu def ci yéene bu baax ni siidi ñoo koy ànd moo tax ka ko doon way moom dañuy a'uuzu billahi ma sol mbubbum way ngir ko màgg lool Abdoul Karim Fallilu jaamub yàlla ba sab sëriñ ndax moom dañuy day sol mbubbum way du waykat kët nee na waaye foog mu wayub sëriñam te sëriñam mooy Abdoul Karim mooy jaamu aji tedd ji di subhanahu wa taala suñu borom ca kañu jam du man lenn ndax dañuy a'uuzu billahi muslu naa ci yàlla kët waaye ci kan lay muslu mu ne ca kañu jam kooka mooy seytaane
ndax a'uuzu billahi minash shaytaani rajim minash shaytaan ci seytaan ar rajim moom manu jam wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha minash shaytaani rajim ci lu mujj ci ay bindam ku min loola di nga xam way wi ni ca kañu jam ba du man lenn ci ay yàq-yàq yi lenn ci ay jëfi nag kii nga xam ni mooy Cheikh Abdou Karim Mbacké Saab Sëriñ daal di fetteelu nag daal ni bismillahi ci lii may sóor ngir bu ma yàkkee ñëpp suur ci mbirum yàlla mi mu yor ba tax koo mat sëkkub sëriñ ndax makaarimal axlaaq ku ne xam ne ca dëggi mbirum yàlla la yawma laa yanfahu maalun wala banuun illaa man atallah bi qalbin saliim suñu borom nee na ëllëg soxlawu ma fa alal ju bari soxlawu ma fa ay doom nee na na ngeen fexe ba indiw ma ci jikko ju rafet ku ma ko indiwul dinaa la mbugal wal yaasu billahi yàlla na ci yàlla musal moo tax ba mu waxee loolu da caa teg ni ma jóg nag te bàkk Saab Sëriñ mooy yërmande yàlla ji jariñ daal ni Baye Abdou Karim maa ngi giñ ñi wallaahi yaa ma doy sëriñ kooka ba muy wax booba xol ba jeqi ko waaw xam na ni kii muy waxal moo ko mat sëriñ moo tax mu ne ko za nafhin bilaa dara ren yaay yërmande xéewal gi nga xam ni amoo daray lor ndax yërmande képp ngay biral la woon sa maam ja yaa ko jël ba mat ci sëkk ab sëriñ dégg nga loolu moo tax mu delluwaat ni la yoneen tontu woon laajte ni woon la ko indi duniyaa moo di makaarimal axlaaq da koo mujj sol Saab Sëriñ ndax seenub lim kët doon fàq kët dun minal ulufi ngir ñu doon ñuy yeesal diine yi borom kun loolaa wàcc ci Saab Sëriñ ndax nee na la yoneen tontu woon laajte ndax yeneen saxaaba yi dañ koo laajal ne ko waa lu la indi àdduna mu ne dem na ba mu yàq daal ni man daal li ma suñu borom yabale ci yéen mooy rek mottali seeni jikko ngir muy sax ci di gën a rafet mottali kon mboolem yonent bu fi yàlla ma su yónni rek looloo doonal sab cër moo tax mu ne woon seenu lim doon fàqakadun minal uluf mbooleem ñi fi yàlla yónni woon ñëpp 124000 lan mooy fàqakadun minal uluf 124 minal uluf ci ay junni ñi nga xam ne nag suñu borom ñoo leen yónni woon ngir ñu ñëw yeesal diine yi borom ko moo tax mu ne ko yaa di sëtu borom Touba mi la tànn ca booba ngir saw melo tey jii ci Touba ku ne xam ne ni aw meloom tey Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu mu woon ñàkk ci réew mi barki Sëriñ Touba lii moom fan na ma doon gën a neexee wax ko mooy ko ñu kii marché bees bëccëg nit daaw fa ñemee jaar ba fay ñemee jaar guddi ñun nag guddi temps yi suñu doxanto sax fara te dañuy doxanto waaw Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Sëriñ Fallu ñoom fa fekkoon ñuy yeb jaaseeg fital daan dogaare nit ñi daan rey seen kilifa ga ba muy jéglu si ñaari fital la indaale naan ko man Mbacké reye naa nit ñu ne Cheikh Abdou Karim Mbacké ni ko mel nga ni liir buy soogaay julli ci bàkkaar amatoo benn bàkkaar xam nga kon kii engagé wu loolu yàllaa ko yabal barke Serigne Touba yàllaa ko jóor ci ñun mu ñëw joox ci ñun di kéemaan ko yàlla yitte yëpp jublu ko aajo yëpp jublu ko mu ni dégg ku yitte yeeg aajo yi jublu te doonoo ko yoroo ko barke Serigne Touba nga daw waaye toogaayam de ku ñëw attan na la te man li ma gën a rey ci moom mooy yaakaar du fa tase moo xam ordonnance nga indi moo xam dangaa toog ay ati at tëw a fay lu yaas ñu nar laa génne sëriñ bi du la neenal mukk moo xam ndeysaan sa loxo jotu sa ginnaaw li may wax waxi sayir la waxuma laa nag tawat yi nga xam ni wax dëgg yàlla ña ngay dem di ko gaar mu koy ñaan yàlla suñu borom di teggal jëmm yooyee tawat yooyee day xaritub yàlla te yàlla bëgg nga bëgg ka ko bëgg barke Serigne Touba ñun gisuñu yàlla waaye ku nu laaj dinañ ni gis nañ Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mama Fadal waaw kon way ni loolu la ëmb ba mu wax ni seenu lim doon fàqkat du minal uluf ngir ñu doon ñuy yeesal diine borom ko loolaa wàcc ci Saab Sëriñ daan ni bu leen ma yéem de yéem leen ko ndax ay jëfam rek laa ñëw si di wax ndax ay njariñam du xaaj du jeex Baye Karim Mbacké Saab Sëriñ ay njariñam du xaaj du jeex ndax suñu borom moo ko sotti njariñ gi nga xam ne jaam ñi dañuy dem jël si ko
sëriñ bi li mu yor ngir jaam ñi la suñu borom moo ko jox mu fees dell ca moom boo gisee mu baree ni mu baree mbirum yàlla la moo ko sotti ni ko jaam ñi danañ ko jël si moo tax ku fa dem am barki sëriñ Tuubaa moo tax mu ni ay njariñam doo xaaj du jeex baykat yi Mbàkke saab sëriñ daal ni laajal ña seen waa kër beddi ak société bi gedd ñu mujjee doon ay nitu mbedd lu njëkk ñuy xam saab sëriñ li ma wax léegi nii marché bu bees ña fa newoon barki sëriñ Tuubaa dañoo mujjoon doon ay nitu mbedd ndax lan société bi dem nañ ba gedd leen accam koo ci masaana tudd accam lan daan wax waaye jamono ji ñooña koo ci tudd da naan la da koo xam barki sëriñ Tuubaa li may wax ñi xam na li may wax ña fa doonoon ay bandi démb ak barki démb tey jii ñoo nuru ay walliwu naam ba doon ko sax barki sëriñ Saliou man de doy nan ma ci walliwu jëmm yooyee te defarub sëriñ bi la waaw yàlla nam ma seenu jag daal koy jaarale ci Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal moo tax ku xamul yàlla maa la yërëm waaw bu ko ne suñ borom subhanahu wa taala inna rabbaka fa'alun lima yurid kooka jëfaa konub la te sax man ismu fa'il ji mu ko defa ma jaaxal xam nga du neexul boxul day def lu ko neex jëfaa kon la mu day sax ci di def rek bu ko neex kan lay rendre compte naan ko démb de lii laa bëggoon def waaye daal ndax ma def ko wala suba tema du rendre compte qui que ce soit waaye Sëriñ Tuubaa nee na yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman sixta bi isni minni loola am bu bëla Sëriñ Tuubaa la ko solal nee na suñu borom sax far bu bëggee dara soob ko damay laaj ndax ma du lii soob na laa barke Sëriñ Tuubaa ndax ma du ni ko waa lii de bëgg naa ko mu ni ko waaw man bëgg naa ko daane ko ba ci sa soppe bi noonu ngeen demee moo tax mu giñ ne aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xellum wahibbun wa ma aba'u yaba'u giñ naa ci yàlla ni yonentam bii mu fi yónni mooy man te maay moom li ma bëgg rek la bëgg li ma bañ la bañ ñu ne ko kan mu ni nabiyuna al mustafa xayrul wara gharadi fi kulli shay'in wa ma yaba'u aba'u fee dañu woon wa ma aba'u yaba'u fii mu ni wa ma yaba'u aba'u loolu day delloowaat di góor a loolu doy na waar waaw mu ngoog la duggoon fee moo gënnaat lii ñu duggalante noo xam ne doy na waar barke Serigne Touba ku xamoon xaaru ci way xam ni Serigne Touba lii muy wax xarfan bi xarfin la ko doon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax mu doon wax naan Ahmadu mii di wax day nee na mooy Ahmadu haza xaala inni Ahmadu li anna xayral xawla inni Ahmadu nee na amul lu gën a rëy ci ngeen dégg ma taxul fii naan leen may Ahmadu kon Ahmadu am na lu ci am mooy xarfan bi xarfin gi mu doon sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon loolu ab ubbikaay la woon rek ngir ñu gën a xam ni jëmm ji nga xam ni moo nu tax a jóg te lii ñuy jël amuñu téléphone bu bare ak i lumière di ko jël déedéet barki Serigne Saliou bëgg na ndar du ko ci ëmp balay sa bëri waaw su ko defee ñu xamee noonu daara ji ñëwoon na fi di Touba Xidmatul Kidim nga xam ni ci WhatsApp bi rek la yàlla dogal ñu dajale fa suñuy numéro di fa waxtaane ak mbaax di fa waxtaane luy jëmale kanam nit ki di fa waxtaane luy soppi jikko ju bon ci nit ki di saxal ci moom jikko ju baax nit ki la muy gëne moroomam kër buy sangu du ko simbi de nit ki la muy jekkee yaram du ko waaye ci ak solo dégg ngeen ma jikko la ñuy gëne jikko itam la ñuy jekkee inna akramakum indallah xaw ma fan de waaye indallah fa yàlla de moom inna akramakum indallah atqaakum fa yàlla suñu borom daal moom ne leen ni ka fa gën mooy ka gën a ragal yàlla rek di wax lu baax te di ko def soxna nen ne bu naree juum ci ay kaddu waaye na fexe ba soxna Jaara na fexe ba juumte googee du ak loolu mooy jëf ju baax
nit ki buy wax ci moromam daa war a wax bu rafet. nit ki warul di saboote moromam jullitam. waaw am na yonent boo xam ne ndeysaan day dox ba mu yàgg gis benn xaj bi jaaxal ko waaye cim xelam la ni waa xaj bi moom gën a ñaaw. xaj ba tontu ko ne ko bu ma sàkkoon sama bopp de doo ma dàq. xam nga nu mu mujj tudd jëmm jooju jooykat bi ndax loolu da koo jooy ay junni at. yonent yàlla Noox ci ay jamono am na ndeysaan sunu benn yaay boo xam si da doon tuur xéwal ndax doomam daa wàcc liggéey. doom ji 3 téeméeri at la am daal di gaañu ndax xam nga Nooxin daanaka junni at la dund. juróom fukki at rek a ci manqué mu doon junni at daanaka la dund. soxna si di jooy Nooxin yoon romb ko ne ko sunu yaay lu xew ne ko man dey damaa am doom ju dee ndaw la ko wax de daa dee ndaw. mu ko ñaata at la am mu ko 3 téeméeri at. mu ko te ngaa sant yàlla ndax am na jamono joo xam ne dana ñëw. téeméeri at moom dañ koy dégg juróom-ñaar fukki at la seen dund di yam. nee na te ñooñu ñoo dàq mooy yàlla fii ñoo dàq wax lu leen wóorul ñoo dàq joxoñ ñëpp naan man de diw man diw laa jaaxal moo gis nga diwa te kat wokkante ñoom ñoo ko fi dàq. wala nit ki ñu ngëñ na ko ni ko nii yooyu mooy ngëñ de nii yooyu ngëñ naa nii dii dana de ni romb ma ne nii te waylun li kulli humazatin lumaza la wax moom da koo tëkk da leen a tëkk sax fa ñii ngóobe waatee kër naan waaw di def yëf ñu doon nii man li ma yéem mooy gis nga soxna Jaara toogaayam boobu ana mu daa jóg waaw heureusement ba ndeysaan dox na sax digganteem ak nen waaye diggoon na diggoo bu doy nii nii may waxee nii sax man na maa jëw te kenn du xam ndax seenu déggoo day am ci nit ñi. Matar Camara mi ak Idda ku leen romb fu mu doon nii mën ngaa taxaw di waxtaan ak ñoom ñaar ñu jëw la te yow mii wax ak ñoom yow xamoon yow nekk si yow la nii. dama mas a dem benn kër di seet sama benn xarit fekk fa kuy seet sama xarit ba di ko làqatu. maa da ko amee rek man nag lijjantiw ma la xew dama néew fa ma toog rek di jàpp waaye maa ngi dégg ñuy waxtaan te fàtt na ni man màggatum kuruc laa lu waaye wax am na lu ma ca xam. mu ne ko waaw kii mu ne ko waaye gayndeem gi dee fi ne daa war gaynde xaw ma yooyu léeg-léeg nga kii ñu ne liñ gi daa mi kepp xam nga loolu mooy am rax nan ñu waa ay ceeb bi daa am tànn xam nga yooyu ay kaddu la yoo xam si c'est codé jëmmi ñi ko xam rek koy baax yooyu xeet la yoo xam si ba koy def ba demee ba koy def ndeysaan lu fasaaxa la nag ndax waaw waaye na doon ci lu baax. am na benn yaay booy boo xam si dund na ba dee waxul lu dul ayatul Qur'an yi boo ko laajee si boo dee waxtaan ak moom sax da lay tontu ci alxuraanul karim moo tax doom ji da koy jege saa su ne lu mu wax doom ji tekki li mu leen bëgg a wax. ndax nee na boo lëggee bu ma laajee ni ma da nga doon wax ma ni ko say wax laa doon wax. moom day nuyu yàlla bu ne ko yow loo doon wax ma say wax. xam nga alxuraan moom ku dund ba dee di ko wax rek boo demee wax dëgg fa yàlla nag. xanaa nag mu bëgg laa def yëpp rek waaye tey waaw te moom it bu boobaa nag dafa kon bu ko neex bu boobaa mën naa waaw waaye daal ñu mu xam ni def na ko lu ko neex rek waaye ay waxam la doon wax. ndeysaan subhanahu wa taala kon xam naa ne waxtaan yi dafa neex. waaw dafa neex parce que Serigne Saliou man xam naa ni dafa neex. xam nga li tax mu neex wax ju baax a neex. waaw te loola moo di makaarimal axlaaq. dégg ngeen suñu yaay na ngeen am. nen
barki Serigne Touba lii cuuraay la. waaw waaw maa fekke bakkan lay laaj borom Touba. maa fekke bakkan lay laaj waaw. ah déet man. loolu laaj loolu poobar waaw ko jënd. maa ko te kat li ci gën a yéeme man xam naa ni maa koy def ci ànd ba. la ilaha illallah waaw moo dara dama intéressé man. dara ñoru la man naa am ngërëmam barki Serigne Touba na bëgg. waaw góor ni Sayyidatuna Aïcha daan bëggee. waaw ci sangu-sang yi. waaw góor waaw yeneen dana wanu yoon te kooku boo gisee mu daan defee fi nit ndax dañ ko yabal ci ay nit buñ ko yabaloon ci ay jinne yëfi jinne lay def buñ ko doon yabal ci ay rab yëfi rab lay def ay nit dañ ne ko demal jubal leen mu ñëw di def yëfi nit di dem ca marché ba di jënd ak jaay ak yooyu moo am yeneen te ku muy doyee xaalis du xiif waaye léeg-léeg lay génn ni ay waay man de xiif ma yee sangu sang yi laa lay wax de barki Serigne Touba di dàqanteeg Sayyidatuna Aïcha njëkk na noo dàqante Aïcha raw ko ba mu doonee tout tànk macha allah waaye ni demaat ba mu yàgg xam nga soxna lu mu gën a ne rek waaw yeneen raw ko ni ko daa nga war a waaye tey maa raw de xam nga lu ko war a la yooyu waaw moo tax langa buri waaw suba moom laa war a def langa buri waaw su ko defee kon ñoo ngi wàccee kon suñ ñëwee fii ci Touba Joal fekk fi waa wilaya ñu jaxasoo waa kër Sëñ Abdul Karim yi loolu démb la woon tey soog a ñëw alhamdulilah ndax kenn ko ci ne xam na ni magal Daaru Xudoos gi bu ñëwee suñ di siyaare yi Sëñ Ahmadou Matar Sëñ Moustapha Ndiagne da koy dem siyaare bi loolu ku miin Sëñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu xam nga loolu lee kon nag ñëw giñ fi ñëw fekk leen fi ak cant la ak góor yàlla yéen ñëpp daanaka li ci ëppoon a wax ci kàddu yi Abou Rijal wax na ko waaye dafa am kàddu goo xamante ni dama ko mos a wax sëriñ bi mu ne ma baamuwoo ma baamuwaat ko loolee daa nekk ci moom mi ndax wala ko dafa ni sàmm bu seexloo gerte dina ruural mbaa mu réeral te tam bu wàccul tàggu baayam mbedd mu wàcc mën na ko ubbi waaye ñaar yooyu yëpp dalu ko waaye boo demee ci waxu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké borom Ndindi déeg bu feesee mbott yaa koy wane da nga xam ne mënut a ñàkk kon jataay bi jataay bu yaakaaru la ndeysaan alhamdulilah jataay bu dal xel la te si naam xam ne sëriñ bi mi ngi ci biir jataay bi ndaxte lii ñuy dal xëye Ndakaaru jaar Cees jaar Mbuur ci soog a ñëw Joal te dara génn ci yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Fallu ak Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu ak Maam Serap Fall loolu tawfeex mu ko weer te loolu lépp mooy la Sëriñ Saliou doon wax moo fekk lu yàlla yaatal moo koy xatal te Abou wayam woowu mu way ñu bàkk saab sëriñ te ci am kàddu yu mu ci wax sànq yu mu koy wax li tubaab naan l'appétit vient en mangeant sama xel am ci lu mu dal bin ànd ak sëriñ bi soow nekk ci hôtel bu naan Fleur de Lys sëñ bi ne 5 étoiles suñ daan nee 5 étoiles bu sëñ bi fatu dañuy dem Fleur de Lys fa la war a fanaan booba sëriñ bi tàmbaleegu la dem Radisson buñ fa demee ab tudd ba ñëw ba toog nii ci óol bi ab jëmm yoo xamante ni daa yor ay bale di ko jaay mu ñëw ba agsi ci sëriñ bi xëy na moom xamul ni kii Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu sëriñ bi ni ko foo jógee xëyee mu ne ko maa ngi xëy caaro yi jaay Géejawaay fa ne mu lim ko sëriñ bi ni ko dangaa yëg oto mu ne ko déedéet dama dox mu ne ko boo xëyee di nga jaay ñaata bale mooy bale raclette yi ñu jaay ñaar téeméer mu ko dinaa ci jaay juróom wala ba ñett te benn 1000 francs la te mu ne ko am na ko waaw
sëñ bi ni ko xam nga lu ko ndax xam nga jaww de mun ko dama koy dégg de waaye mosuma faa dal sëriñ bi ni ma jox ko sama numéro ma jox ko numéro daal di la 77 637 nangam dina jox sëriñ bi ni ma dëpp ko gis xam ne liggéeykat dëgg la ma kii de bu ko joxoon téeméeri junni maa 1 million bu demee jawbe ba daf ko ay koppar bu ñëwee dina ci liggéey boo xamante ni yàlla dina ko dimbali kon nag bu nawet bi daanoo da nga ñëw njëndi ba boole ko te jox ko sama numéro di topp waay ba ban ca àggee ni ko sëriñ bu bëggee noonu la ko defee kon loolu mooy makaarimul axlaaq suñu bul këri Mbàkke mu sëriñ Faliilu waxoon naa leen ko ci biir di nekkee ci biir naan turu makaarimul axlaaq bi day moom ndax fii ñu ci ëpp wala ñu ci ëpp bokk ndax fii dëkk géej la moo ne dañ fi ne sànq rek bi ñu toogee fii melo luy sentir mbeex mi sama xel dafa dem ci sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni ay moolam bi sëriñ bi ñëwee Touba Gandiol foofu nga xamante ni bël ba ñu bëri daleen fa daan fàq bi ñëwee tànkam yu tedd yu sell yi yóbbu ko ba ci bël bi mu ngi nan wut si wa ndox ñëw jox ko temps yi boobu mool yi dañuy kaaye bëri na te bël bi li muy rey bëri na bi ñëwee ba fi bël bi ne boobu bay jox ko si wa ndox mu ñaan ci leen ciy ñaan di nan ko sotti ci géej gi waaye jamono jooju yi ci jooju jamono bël bi nee na teg waaye moo ni kenn ëpp leen ay xewal ci jooju weer kenn ku ci ne bi liggéey bi jeexee ba nga naru ay millions te kenn warul ko muy waaji ba nit ñi kon nag mbóot moom yéen yàlla na leen dal kër Cheikh Modou Fadal te la dal ñooñee yéen yàlla mën na leen cee dimbal ndax ñi yóbbuwoon sëriñ foofee ñoo toog fii ndeysaan wér na ndax kam ka seeti woon relation moomu sëriñ bi ci man bii la bàyyi ko biñ may recevoir ndax man ñëw naa ñetti yoon dindi mënuma gis sëriñ bi fi ma toog laa toog woo sëriñ bi jox ko créer relation seen diggante jour màggal Tuubaa ko ma Kazu Rajab dama sëñ bi woo ci saal bi ci weer wi nat la waaw alhamdulilah ci weer wi nat la muy baax manuma bu màggalee ba pare damay dem Richard Toll waaye maa bëggay dem Gandiol ni ma ndax tali bi foofu nu mu daf waaw Mbàkke foofu benn tali bi rax tax na ban mu dara lu ci dëgër ma léegi bi ma jugee ci Yves Richard Toll Gandiol laa ñëw mu tombeek bi nag bisu Daaru Muxti bi muy bisu Maam Cerno Ibra Faati bi ñu jékki-jékkiwaat ba sëñ bi jàpp ko sëñ bi woowaat ma damaa bëgg nga dem ci préfet waxtaan ak moom ndax de comme que foofu mooy kilifa département bi ndax bis boobee ay wàllu cérémonie yooyu bu fekkee day am bu gàllankoor ci ñëw ga ma bëgg a ñëw préfet ni ma doonte bu doon day am sax lépp dinaa ko bàyyi ngeen jëmi sëriñ bi waaye day fekk ni cérémonie bi bu mu màggali ba ci suba sore doon te bu ko doonul ci bis bi sax cérémonie bi moom man dama koy waaye kooku xam naa kan muy siw suñ kiri mbag dëgg la leer na waaw te loolee jombu leen ngir jëmm ji di Aboori Ndaw bi mu doonee lu ndaw ba léegi ci sëriñ bi la gimmee xamul ku dul sëriñ bi soo ko bëggee nax da nga koy wax ci siw suñ kiri mbag suñ xam bër ka la jàgg yow ñun sëriñ bi moo ñu dimbali xettal ñu tey jii ku ci tàmba doon ci dara rek sëriñ bi la kon liggéey bi njëriñ la bu am tagu la kenn ku ci ne xam na ni sëriñ bi wër na àdduna wërngal këpp
ngir xam-xam réew mi képp ba pare toog fa mu toog fi mu toll nii foo dam naan ko bërëb sàngam mun na dem naa ko année bii nangam ak nangam kon kooku ku pekk Sénégal la. kon waa Joal sant leen yàlla bu baax leen yàlla xéwalee xéwal gi liggéey bi di dox ba agsi fii ay jëmm yoo xamante ni suñu doon këri Mbàkke mu Sëriñ Faliilu wóolu lan ñëw agsi fii di yaatal mission bi yàlla bëgg na ci yonent bi bëgg na ci Sëriñ Tuubaa bëgg na ci ndax Sëriñ Saliou daanaan du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal kon comme koy yëngu mënta ñàkk ci àdduna noonu fas yéene yëngu ci li yàlla gërëm te jëmm jii da daan wax naan lislaam bu doon fukki sànn la ak ñaar fukk ak benn yi dam noonu benn kepp moo fi des du makaarimul axlaaq te foo mën a jokk koo mën a yaakaar bu fekkee da nga yaakaar li muy wax ci sunu borom subhaanahu wa taala la koy jële soo amul makaarimul axlaaq mënoo cee jëriñ kooku mooy Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Faliilu muy élève yi di président yi di ministre yi di DG yi di maire yi di alkaati yi ñëpp doon koo dam jublu waaye moom mënu tekk rek nekk fi mu nekk boo gisee buy siyaare ji sax Sëriñ Muntaxa ba dajee millions yi ba dafa ko ni mu war a dafa bu ñëwee danaan ko yi da sa yëfa waaw sa yëfa boobu moom day daaneel ak moom waaw moom daf may daaneel kàddu ko doy waar la te bu demee fa dongee nekk ca murid ga nekk di xat-xatloo foofu la sëñ bi di xat-xatloo lu bëgg yow mi nga ànd ak moom sax nga wane dara ni kii Sëriñ Abdul Karim laa àndul kooku ñi mee kilifteef la bu xam responsabilité la dëgg la te mës naa koo dégg li may wax Gédé la woon jamono yooyu Sëriñ Saliou mi ngi fi mu ni ñi war a wax rek ay wax mu ni maa ngi kàddu bu dëgër boo xamante ni su ma ko mënoon yëkkati naa ko yëkkati waaye su ma ko yëkkatee ragal yu bëri dina daw yàgg na loolu siyaaru jëf-jël la woon mun du tee nag lu ma am kilifa du tee li yàlla def ci man fu ma jom di ànd ak moom mu ni yokk gi du mbooloo mi du xaalis bi mu ni man su ma tëddoon ci ron garab yi di bërngu du tee saa yu ma xëyee maa ngi yokk loolu sëriñ bi wax nañ ko man kot di tëdd ci ron garab yi di bërëngu saa yu ma xëyee maa ngi yokk tant que lii wa ngi fi la wax su ma xëyee damay yokk kon kooku leneen la ni nag wóorul naa leen a yónn fu ne sëriñ bee ko wax te boobu jamono jooju jamonoy Gédé la wóorul naa leen a yónn fu ne ndaxte mat ngeen ko fu ne la Sëriñ Abdul Karim Mbàkke wax moo tax lii amoo di doxal fii ci biir réew mi bitim réew wala ay dogalu sëriñ bi la te su ma juumul ci at moom nga tukki wér na xam nga baax na ma lay wax waaw ndeysaan at moomu ci nga tukki wér na wala wér kon la sëriñ bi waxoon yow xaw ma kum dal waaye dal na la waaye xam nga ko waaw ngir loolu ñu naan ku naagu daagu waaye ku daagu ne romb la loolu dal la mooy sàmm bu seetlu gerte rek ruural mbaa mu réeral kon ne ko foofu ndeysaan kon gàcce nga la am kon ndokk yàlla dan amee sëriñ bu mat sëriñ wér na wutiwul taalibe wutiwul lenn keroog gis nga ko ci wàccaayu màggal bi demee commissariat ki nga xamante ni mooy commissaire police bi wér na chrétien la mais dafa woo adjudant chef yi ak commandant yi ñoom ñëpp mu leen dugg leen ci bureau yi ci alkaati bi nekk ngeen dajaleel ma addiyee yi suñu fàll yi kanamam la waay wér na ñoom ñëpp porte à porte dajale addiyee ba mu takk mu dajale lépp daf ko ci enveloppe woo ñu bureau bi tëdd foofu cérémonie ca te nee naa ko jullit jaar na fi taalibe sëñ bi jaar na fi waaye lii nga def ñoom defuñu ko mu ni ñun na jaam ñu meloon ci sëñ Fallu ñun fekkee ñu jamono yi sëñ Fallu waaye ñun jamono yi Sëñ Abdul Karim Mbàkke lan fekk noonu la mel ci moom daal di yëkkati enveloppe bu diis bu toll ci weeram daal ñu koy jox kon sëriñ bi te kooku nag chrétien la waaw kon comme que ñoom ñoo mën a def noonu ñun julliti nan la war a def
wér na ah Sidi ah kéemaan la ah ah waaw comme que ñoom ñoo mën a am maanaam taxawaay boobee ak dogu googu ak jom googu ah kon ñun nan la war a def kon nag nan góorgóorlu wér na xam ni lu la waay rawee rek ba mu koy jot yaa ngi koy sëriñ bi dafa mos na nit ñi da ngeen xàmmee luy nduru dara te du dara te bu mu dox seen digganteeg luy dara bu ko def gise ngi ñëw nga rek côté bis bi lay ñëw maa ngi koy misaal ci kàndang ñu kàndang nag gone sax mën nañ koo bañ a xam waaye mag ñi dinañ ko xam ñu ko daan def daan kar seen sànqal cu njël mu njëkk yow seen toq ak seen kuur di dëgg léegi nag machine yee bëri waaw léegi machine yee bëri moo tax waaw daa mel ni maa ngi dégg xeetu kàndang sax de ah kàndang bu café la xamu sox waaw day seede rek waaw jël mu njëkk leen lan koy def di dëpp am na ñoo xam sax dañ koy boole soxna yoo xamante ni ay wax leen lan koy def dañuy dëpp après di tàcc waaw buñ felee kuur gi mu dam ñu fel ko ci kimit gi waaw loolu day wax après nag tàcc seen xeetu tàcc yooyu rek xam nga ko mu njëkk lan ko daan def am na nag sëriñ bi nee na am na ñoo xamante ni seen toq yi sóob nañ ci dara waaw sóob nañ ci dañoo ñu dëbb ñooñu kàndang waaye am na ci ñoo xamante ni tuqus kese lañ yor ak benn kese sóobuñ dara dama yor di dëbb ñooy ëpp la min sax de waaw kundum ak kandang di kundum rek day kàndang waaye ñooñee sëriñ bi nee na ku leen topp bis dina nga ñëw ki sóoboon dara dina añ ba suur deseero waaye ki sóobuloon dara moom fande rek la jëm loolu nag daa bëri ci jamono fi moo tax li sëñ Fallou naan day leen góorgóorlu bay ràññee loo am solo la ab dong nga fëkk waru koo mën a yóbbu daa war a gis gan ni ëkk rek way deng rek jaaxaan fekk nga ni gan rek waaye fu leen digal fekk rek woyof te fay mooy lépp lu baax rek roy borom mooy digle sëriñ bi kon nañ gën a góorgóorlu ci yàkkali liggéey bi ndax sëriñ bi muy ñëw mbuur yàggul te mbuur nan daf ba sëriñ ba ñëw fa ñu àndoon ñoo nekk noonu sali mun loolee mën na leen a dal ba ñëw fii ndax ci sëñ bi ci pas-pas lay dox ak bëgg te fii gis nañ fi ak bëgg gis nañ fi pas-pas ngir mbuur bërki dem rek ndaje man ko ak damoon gis nañ kon na ko waasuwaali nal bay ade soxna leen ak moom dafa soxna Seynabou dafa forte délégation màggalu Kazu Rajab bi ñu tollanti ko loolu feeñoo cofeel la